ne diran jaye musolema c'est le jour de mon mariage. Wow, yalla mi fe luñu bëgg yalla lañ ko yalla jox suma doomi mom amuñu morom li na mo deba ba légui mo nekk di jéba wallahi mom tay yanna ko yalla may bëssal kéro mo xamné momet amna ay yaay rek awuma dara way luma mo dina ko def waaw chamine bi wanadu won li chamine ñu seen bu roda nak ya nga ñam ñaari chamine lañ yo xama ñeneen nak nak waaw mess moy taw bi senat moy ñaaral bi nga am mati nak kim ñom ñep nak ñu na ñaanal ku nekk nga am sa bes bes bo amé sa bes bi nak waaw mom sa boss la fu mu nekk ni kay mom ciato ciat lañu déssé su nekké abi jaata tax nga am fi lifi sa nday am ta sa wo amé lu la nakari ba na lañu bis sa kër bay na sa xel dem ci ni bo yeggé ci sa nday yang koy fekk ci sa wetu bay kon say dom li seen gënël bax ci ñom moy sa wo joggé nga wara roy maam ndax seydu lu neex waye dafa neex de gudd soufé xali nañ ko bolé waccio sa an ben yoon wali ya no yalla mu doon sa jikeer yalla ñu dem be guddi la ay bejja yalla seen yu barke seen leexul muñ la rek aw leen muñalante ñeen jappalante ñaari wolof ñay neena deegalante bu leen deega waxi nit ñi ci mbedda be nga deegalante mu lo ñaan wolof ñay neena yalla na la sa bajjo bi jeri ci binu musufé nak binu ndawla ci la jakarlo yow di la wax deug yow sama manga way deug du soufé deug du ndaw deug amul morom bu jugge ci xolu boromam bes bi la ku nek di ñaan donte du lu neex donte du lu neex nga bay nek bay bay mbok ye bay xarit e dem fekk kenen denk na la yalla yow de sama xol nga da nga sori ci man lolu waye santal ba nga amé yaaju melni ki wacagal nañu gudil nañu mom suñu yaay santal yalla ba nga amé bay bu melni ki yar nañu ci jom fula ngor ak fayda soko yobbo am fa ndam yaay ne gu seydu lu neex te du ma sa neex nga tedde njaxana tedde ne gisse mané muñ metina lol waye lo fi muñ mujjé sa mama je Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Maulana Muhammad Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas sirata siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim amin bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa salli wa ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rahmatullahi wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arina al-ma'aliya almal sabar la ñowé day la ko romor fugo amandiya ko la rande fugo mo wakilole mani sabro fali sabar ñowé dunya bi
duna kule mansonea so nan nada futuola carola tul mo flon min be sirin atul le nyanta alla problemo fula nyoe atul le nyanta alona ko atul memu nyoti alkana so atul mo flo le nyanta kala friend mo flo le nyanta kala badin atul mo flo le nyanta kala anything alkana ni saban jambe bulala alkono je weki commandala kata baraw kana kinna ko al weetral tem alkana so wala so al bi al sumo dim al nyal dim al sum kumba kan ali ko ni mu alala ko le so wo kamala mbali ya marla wala bakali al hakku ko bakke nyota ali sabaro ta nyoy ah fudo man ko ali sabaro ta nyoy ba ko kamna wala mo Alama Allah ya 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 Allah ndame ñoyte kan ñewu lu kana fagne nakal fo matra wo mudu wota lim fente de bu ya kay turo ya ko kay je ko kay ko dama roko na koy ko sali bal turo ay wala tabu nya fay bar yalla wala yow le din ndum male kan ma ma ko ma wala mu fudo su ko yen tol tara wala ko ay ndum tol be wala kon andul lafta ko man sama lo dama to yes sama lo je e kew fana isi hakelo to ba ta sali de ga na lima wa na ma wal fu moy ba yo ma ko gor fasto ay ma de ka pam ah mo le ya ba ka moy ye hakelo to ba ta sali ma sali di le sunna anim par di mo di mita ba barin to lu be alamatu la ni be sa to wala ko to wala tin na bu so di mo men ba ne allah wa ta'ala te ma fa ba ta di because of the fact that we see Arjana Bunda yelling at us, and though Arjana Bunda is not yelling at us, we feel it. We feel like we are being attacked by Bunda. So in bed, I am feeling Kira. We are selling Kira. Allah Taala manga Kira. Now I cook it. I am going to make better. The new one continues to start to come. Abama Kumandiya Pa. Ya Pa Ma Kumandiya. Now to make Kafuno. But Kafuno, why so? Please, now let us go on our foot in here. And don't put your mother in here, be your lay at in here. And don't tell my left or sister, see father and the family come. By then, to know who do upon a mental novel long and long along the Konyaka and the Kunun and Yagi. By bringing a young Santa, if a number of family can do about it. And no self a number of family can do about it. Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. Mandi kota makan, Allah utara mengapa? Anjung bedan le sekar pun. Saling koyam. Nin pada wajib di mana? Bedan ala yang entila. Ia kulu mesok, kromo mesok, punya mesok, respek mesok. Ia kita koyak sekar. Ia lapa. Nin kulu gulik nin dia lu lapa ya ke? Ia cantik. Ia sekar ia di nin kau ni ala teran sonda. Nin nate la bungkon. Nin kino be bu me alon ka man sia ni te bari ya se ka yali ni ba ma da do bo ka na ko mo moy ye futu won ya mu ta sunna anin fa le dan na ala ya nin kila nin bam ko ka nyam mu na ko ma be to ko le ko na ko ma le me ko na ko ko ni ko ni an do lak te na ni ko ya ko ti ne ko ya mo ala ma ala yin nan su sima ba de ya ka tendal ala ma ala yin nan su ko ala o mari ma sata la yin nan be lo de suratu mustaqim sloka ala kana al badal ala kana mo badal bin bondal ba ala be di woni soto ala o mari muhammadu bala di mo ay dafa lo ka ke la ni manal sai mo ko sa la be wu nya ni ma ko mo sa la be mo tu ni ma ko mo sa la e ke o fa to ni na bilal bilal ha bilal ko ya la o mu to ken de bala ti ne xanna ka ni salife ni nga tata do ko dana tata ta to man ni nga ka be la la fay ko te ite la ya ni ma sa sali watu mu lo ya kan tan nyaani ko ya mo le bila ni ka fa wala ba ha ni ka fa wala ba ka sali watu mu lo ya kan tan nyaani
bayama ye sali ando bilali fana na fana ndara do ko la warlo be kew lu kakara ko kakara na na ka na ka de o ate nya tele na tema ko la fay bilali ne mo afé do sabbi era okay ya ali mo fulu ali nyo stut ali nyo muta ali nyo ma ko life kata wala na life is not easy bar foi tele mari ya lon ko mila life samba ni ya samba no ko nya ta samba ni do ko lu kakara ko nya ta ala o mari ma sa ta la ina so samba du so ala o mari ma sa ta la ya ka ni ko ni boy ni ko la ni ni fa la ko ni ta ka na ni fa so la ka ni ma ka te bar ala mari ka na ka ni mo mo ron dim bo la bar ala o mari ma sa ta la ya na den si ni ma sa ta la ya da kila ni mana la sai bo ko sa la ka ba ko ro ko ni na ko sa ka lo ro ko sa ni jamu ko mo sa la kila sala la mo sa me bela da ko mo sa me la sai bo ni la dimba ni kama ibrahim no bela da ko sa la ni ka sa ko bela da ko sa la sali ya salimu salimu kare ya rasul ko tu ni me be dua kile ya ko fide aha so nte ko jama sa ko be mi fola ha sa fa ko ntol ha den mak le bolé bar dindi wol ndingol len tol bolé yen tol ke fabilité bir ken mariama di wolé be futu wala te ta fa ko tal so nte mam tan sa ko emin fol na thank you ha wa ko ita abara abara maraka selia nu kitle parilelo bange ba usigilelo o furusiri benake mere perenelo tere udala mado anchelo se valendo o furusiri benake bie se walo ye bie kotalo ye furusiri benake aujourd'hui on nous a déclaré mari et femme je suis ton mari et tu es ma femme je t'ai choisi No, I have to tell you now. He's your husband. He's not your boyfriend. If he wants to kiss you, he will kiss you. Allez, moi.
Sallymata fele alama kila futu wati kesi o musosio alame nyamala alame nola nijiko wakisota kontine kana atala niyanyo mwuko sali kana afoko mwuko mwuko futu wa mwandi ya futu wa mfitule abuka dia karisa badoro mwinyo kontine mwini mbeke ya niyanyo ngabu mwifuja ya tande na wala tena ya kesi msusi lara mama ni staff bismillah kana ko je ka alhamdulillah mala wasan ko wayi wayi mo ni tra ni mo na hep na ko ni da su man de ko so se Allah la de ga mo na gis na roma gen ñep gen japp o ki sali te ko de mo yayi contane ci torop amulum len fay ila am ko ene ko do mo ngi ngena way jere je ci bes bi say tam ku bax la man ci fuma ko xamé kër wala mo sax ara ara ben ko la ci sun su hew amé du solo sa fa ñu nek ci waaji bi xew bi je wala ñu tam ñu fay ko ñu tay ala bu am ñar la ko ñu baax la te am na respect né mara mo son ko mo ene ni mo ko do ko do mo Dorina. Ah, why barina? Maram sonko man si kër rot la ko xamni mu nek suma best friend dama ko gëte ni mam la ko dama ko de ñaawal be rawtu na mu ne gis na maram sonko num ko bëgge num bëgge do ma lu gis o ta maram sonko si hewle ko mu ñu taxaw si tay be sa maram be sa be si maram la ma si ganaw lu nañ ñu bax torop dipi dimba Di man mako tegal suma harit suma best friend maram sonko jere jere way Di, mm-hmm. Di, mm-hmm. Raro tu mune, mm-hmm. Moko jo yai sali, cium, moko kojo, nuena jere jere, nuena nadu ang, ala jiwa le kojo, karena di sebe mang itu sih waktu beda, di raro tu mang, mang sih nyonya nyonya apa, bisa bos belanja jatuh, raro tu, moko jo sali, mune, kote dalam tekaram an, ujo bi gorom bu gor bi nak mu da ñoko haftan sol ko mo jabaram ah mané bari na waaw bari na jere jef wa bi jikaram dalé dung ko rañé tedu ñu ñow fi ci néné kan lé
I'm gonna get
I'm gonna go get some more.
You have to pay everyone the chance. Well, I'm a big game, big game, and play my big game. What's the name? Kanya mandi wala, nyinke sotiume. Kanya mandi mina,
Les garçons baranzés.
jëkër talal ko tuuré kenn dé bari salañ salañ kenn du bëna ak mom lu mëna mo dëggal ci ko kenn du bëna ay sey wo kambala dama ñu ñu ma sey wo kambala sey
giggle, what is a music? Wow.
Give me a little.
And I've learned to love me too. Never have I felt that I could be all that you see. It's like our hearts have intertwined into the perfect harmony. This is why I love you. This is why I love you, because you love me. You love me. This is why I love you. Ooh, this is why I love you, because you love me. You love me. I found love in you, and no other love will do. Every moment that you smile chases all the pain away. Forever and a while, in my heart is where you'll stay. This is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. This is why I love you. Oh, this is why I love you. Stars have all aligned, and right now is the perfect time to say, I love you, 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 I do. This is why I love you. This is why I love you. Because you love me. I found love in you, and no other love will do. That's why I love you.
Sally is our big sister, and today is her wedding day, the day that she has been waiting for a very long time. A very, very long time. We hope that both her and her husband end up in a very happy wedding, yes. With a lot of kids and Thomas, who both me and my brother. I hope that God is going to help them in their marriage and everything will be fine. They live in a happy wedding. And then we can't wait for the real wedding party in January. Yes, in Gambia. Yes, we love you and we love hope you enjoy your day. Ni buying of yai, buying of yai. Negu say dulu ne erte du masane noni angi khol kibinu musufe nak binu dawla ci la jakarlo yow di lo wax deug yow sama manga way deug du sufe deug du ndaw deug amul morom bu joge ci xolu boromam besbi la ku nek di ñaan donte dulu neer